mbokk yi dal leen jàmm ci seen actualité sur SAMS TV. Tey nag ciow lu rëy xëy na dal ci kaw ki nga xam ne moo di Dieynaba Balde, ñu gën ko xam ci Dieyna di waykat bu ñu ràññee ci réew mi. Ñu gën ko ràññee itam ci histoire bu mu sekkoon ak Job Isaac. Tey nag duggati na ci mbir mu ni mel ba tax na moom Dieyna Balde ma nga ca loxal police. Lañu koy toppee nag du leen lu dul sàccum téléphone, collecte illicite de données à caractère personnel, ànd ak ay chantage yu doy waar jëmale ko ci ki nga xam ne moo di Jibril Mbaye, ñu gën ko xam ci Bril File Faux. Moom nag Bril moo ko daal di porter plainte moom ak magam bu góor di wuyoo ci turu Ali Balde. Ñoom nag placé nañu leen rek garde à vue. Ñu jëlee ci xibaar yi ne Dieyna Balde ak Bril File ñoom nag dañoo sekkoon mbëggeel ba ci la coow li daal di jibee. Mu nekk lu doy waar di ay jàngat yu ñaaw itam ci ndawu réew mi ba tax na SAMS TV dina leen toppal information bi ngir indil leen ci ay leeral yu werte wóor.